yàlla al insaana nit doomu aadama al insaan boobu sunu maam aadama nga ci biir ak mbooleem lu askanu ci aadama rek maanaam fu ngeen fi gisee nit kuy dox daal na ngeen xam ne maa ko bind ci gàttal nit ku ngeen fi gis xamal ne man mii maa ko bind waaw place bi moo laaj ma wax loolu waaye lépp rek suñu borom a ko bind ndax wax na ko ci beneen barab mu ne allahu xaaliqu kulli shay wa naalamu te nun yàlla xam nañ nag maa la nga xam ne tu waswisu dana jax-jaxee bi ci moom doomu aadama nafsuhu bakkanam maanaam sa xel li nga xam ne moom lay ràbb li ngay xalaat yooyu suñu borom nee na yi jax-jaxee ci sa xel mi sax loolu xam naa wa naalamu maa tu waswisu bihi nafsuhu loolu ab tëkku la waaye lu ma tee fa bàyyi xel suñu borom la boo toogee ci ab barab di am yooyu xalaat yooyu ngay xalaat borom bi nee na xam naa ko wa nahnu nun yàlla aqrabu nu gën a jege ilayhi ci doomu aadama min hablil waridi ci buumam googi nga xam ne mi ngi moo fii nga xam ne mooy aatiq bi loos wi buum gi nga xam ne moo fi taq nga xam ne ak sidit la dem ba jàpp ci xol bi ñu ngi tuddee hablul warid lii yàlla nee na lim lay jege ni ma la jege moo ko gën a raw ni ma la jege moo ko gën a raw jege googu yàlla wax nag du qurbul masaafa waaye qurbu ci ilmu la ak maanaam peeg la man ndar kepp la ci wet yépp ku mel noonu itam wax dëgg yàlla jaam bi boo amee ay yitte wala mu amul jaaxle kooku la war a woo ndax kooku soriwu ko wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kañ mu ne ib jamono ba nga xamee ne yatalaqal mutalaqiyaan ñaar ñooñu nga xam ne jël see leen tax a jug jamono boo xamee ne ña ngay jël la ñuy jël muy ñaari malaaka yi nga xam ne ñoom laa la booleel nga xam ne ñoom dañuy talaqi dañuy ñëw pour di jël si ci yow jamono boobu ñuy jël si ci yow laa la gën a jege min hablil waridi loolu day wane ne kon malaaka yooyu dañ fay ñëw pour ilzam la xujja waaye gënuñu ma laa jege malaaka yooyu nga taxool nga xam ne dañoo nekk ci sa mbagg yi di bind li nga xam ne moom ngay wax man maa la gën a jege xablul waridi gën laa jege malaaka yooyu kon boobu laaj bi mooy kon lu tax nga wax yebal ay malaaka mooy pour ëllëg saw lay ci kanam yàlla doon lay woo xam ni du dëgër anil yamini qaidun wa anil shimali qaidun anil yamini nekk na fii ci sa wetu ndijoor qaid mooy malaaka mu toog qaidun mooy malaaka mu toog fii nii am malaakaa ngi fi toog wa ani shimaali fii nga xam ne mooy wetu càmmoñ gi qaidun malaakaa ngi fi toog kon borom bi subhaanahu wa taala nit war na koo wattandiku ndax dafa jege nit lool xam nit lool jekku nit lool boole doomu aadama ñoo xam ne wetu ndijooram kenn nga fa toog yor pilimam di bind wetu càmmoñam kenn nga fa toog yor pilimam di bind te lu doomu aadama def ñoom yàlla def nañu xam ko yaalamuuna ma tafaaluun kiraaman kaatibin yaalamuuna ma tafaaluun ay ñu nit ñu baax lañ na ay malaaka yu baax lañ kiraaman kaatibin te ku baax rek wax dëgg yàlla sax des koo war a ëmbal kersa boo toogoon ak ku baax nii rek da nga am kersa ci di def yu bëree bëri waxuma la ak malaaka yoo xam ne ñoom xamuñu sax luy ak mu yàlla ndax ñoom buñ ko def beneen ba ca des itam mooy yàlla da leen a seedeel ak baax fii yépp li fi suñ borom di saxal mooy doomu aadama na xam ne affaire bi affaire u individu la kenn ku nekk sa mbirum bopp maanaam baye boo nga bàyyi ko xel bul baasoo ci kenn naan ci saa baay laa baasoo saa maam laa baasoo saa maama doonoon léegi yooyu yépp yaa fi nekk di ko wax rek waaye suñu borom daf laa boole gaa yu la escorté anil yamini qaidun wa anil shimali qaidun maa yalfisu déet muy yàbbi maa yalfisu déet muy tudd moom doomu aadama min qawlin yenn wax illaa lu may la day ma nga fa moom raqibun koo xam ne mi ngi koy contrôler atidun nekk ku teew raqibun mooy koo xam ne mi ngi lay contrôler atidun nekk koo xam ne daa teew maanaam du sax day am ay jamono mu fàddu ñëwaat di gëstuwaat ba xam li nga fi wax ginnaawam waaye moom daa teew loolu boroom xam-xam yi dañoo wax ne lépp lu doomu aadama tudd rek am na
raqib boo xam ne mi ngi fi tolloo ak moom maanaam di ko bind. nee ñu nag côté ndijoor bi ki fi nekk ak ki nekk ci wetu càmmoñ gi ki nekk ci wetu càmmoñ gi mooy bind as-sayyi'aat ki nekk ci wetu al-yamin mooy bind al-hasanaat kooku alxuraan tudd ko waaye boroom xam-xam yi tafsiir yi tudd nañ ko. am na sax ñu yokk ci ne maanaam ki nekk ci wetu ndijoor gi moom la yàlla def mu yilif ki nekk ci wetu càmmooñ ba nga xam ne bu doomu aadama defoon bàkkaar danaan ko maanaam nan ko amhilhu la'allahu yastaghfir wala la'allahu yatuub teen ko ndànkal ndax mën naa am mu tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. lépp nag la ñuy bind ndax nakira fi siyaaqin nafi la. léegi nag mu des ba xam bu ñuy rendre compte yàlla lu ñuy yóbbu am na yenn ci borom xam yoo xam ne boo nee lekkal naanal toogal bàyyil wax ji yooyu yëpp amu ci leen luñ dul bind yëpp la ñuy bind. léegi nag ya nga xam ne maanaam moom tiyaaba da caa war a tabaxu ak ya nga xam ne bàkkaar da caa war a tabaxu yooyu la ñuy rendre compte yàlla waaye ya nga xam ne da nga ko doon wax nga xam ne maanaam bàkkaar nekku ca lor nekku ci nga xam ne ay mubaaxaat la wax nañ ne yooyu duñ ko rendre compte yàlla waaye teew dañ koy bind. moo tax imaam Ahmad ibn Hanbal bi mu nekkee ci sukuraatam di wonk dañ koo wax ne ko nee ñu day wonki doomu aadama sax dañ koy bind mu daal di bàyyi wonk ya ba ni mu faatoo mu bàyyi wonk ya ba ni mu faatoo loolu mu fassiroon yi tudd nañ ko di ci wane ne doomu aadama du rëcc yàlla ci genn wet lépp lañu enregistré. borom bi teg ci ne wa jaa at dikk na sakaratul mawti maanaam wextanu dee bil xaqi indi li nga xam ne mooy dee ci bopp muy dëgg. foofu day wane ne doomu aadama balaa faatu war a génn àddina war a demaat ci beneen monde dana am loo xam ne lu muy daj lay doon mu nekk ay tartar yu méttee moom la ñuy tuddee olof yi di ko wax sukuraat waaye mooy sakara mooy loo xam ne day muur doomu aadama ba mel ni daf ko màndil ba génne ba yóbbu am xelam ba nga xam ni maanaa duutu fi nekkati xam ngeen ne aji sukuraat moom duutu xam ni sax ki nekk wetu ndeyjooram kum doon ak ki nekk wetu càmmoñam kum doon. moom nag benn xaqiqa la boo xam ne xaqiqa murra la maanaam lu weex la loo xam ne ñépp danañ ci jaar kenn ku ci nekk am nga ci loo xam ni kenn du la ko nettali ndax yàlla nee na kullu nafsin dha'iqatul mawti bakkan bu nekk dana mos la wax mos nag yaa koy defal su bopp ba xam lim saf lu mu doon. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mos na ko moom tanam ko moso itam daa metti lool ndax benn rakk wa mooy benn gutt ndox la tegoon ci wetam di jël di sotti ci xar kanam gi naan laa ilaha illa allah inna lil mawti la sakaraat laa ilaha illa allah inna lil mawti la sakaraat laa ilaha illa allah inna lil mawti la sakaraat. nee na maa ngi tudd suñu boroom ndekete faatu am na wextan maanaam loolu lu mu xamoon la waaye de maanaam xam nga ko xam ci nazariyan dafa bokkut ak nga xam ko tatbiqiyan nga dem ba di ko dund di ko yëg wala ñu tudde maanaam ilmul yaqin maanaam ñu tudde xaqul yaqin bokk la ilmul yaqin la mais kii xaqul yaqin la borom bi nee na daalika maanaam sukuraatus ndee soosu maagunta mooy la nga nekkoon taxiidu minhu di ko jéem a njuuyi di ko jéem a daw maanaam taxiidu minhu muñ ne xaada anil amri wala xaada ani shay mooy mbir moo xam ne da nga ko doon jéem a daw maa kunta tafirru minhu yaa ngi ko doon jéem a dawlu ci ñaan loog yaa ngi ko doon jéem a dawlu ci ay lu ne xaaw gu ne nga tag ko dégg nga moom waaye mi ngi nii agsi na dalika maa kunta minhu taxiid wa ida almaniyatu anshabat azfaraha alfayta kulla tamimatin la tanfau la waykat wax nee na dee moom la ngay wax ba mu sapp la ay wexam bépp téere boo takkoon da ngay fekk ne amatul njëriñ jamono bi nga xam ne yaa ngi nekk sa kaw lal bi di waaj a faatu lépp loo takkoon amalutul njëriñ lenn looy takk lu lay amal njëriñ amul benn saafara booy naan bu la amal njëriñ amul itam même sa jëm bopp buñ fa toogee naan diw xanaa waaw ki di ngeen a mënta wooy diw moom kooku ku jàmbaar la ci buntu boobu de waqiila man raaq yàlla nee na mu yooyu nit ñee koy waaye moom wàcc boppam wasan na wóolu na ne moom annahu lii nii alfiraaqu mooy teqalikoo gi muy teqalikoo àddina waaw xam na ne yàq ay bu ko mënoon wax danaa leen yii jëru ngeen di ma demal fenn ndax foofu li ñu fi yàq ci ab xaalis kenn xamul nu mu toll dañuy gis koo xam ne jamono boobu nekkee foofu nit ñi dañuy jaaxale bu ñu demee ca kee mën na leen dem leen wuti am xar mu nangam ñu ñëw rendi xar mi
demaat ci keneen mu affaire yi gën a taraat ñu demaat keneen ne leen bay ba ngeen def nangam yooyu yëpp dañ koy fàtte sax ginnaaw bi waaye yëpp du tee waaj day dee ñoom buñ toogoon réfléchir rek xalaat li ñàkk avant waaj yi dee ci loo xam ne waaye ba muy du sax amu ku leen digoon ne la mën naa mujj te yooyu yëpp suñu borom subhanahu wa taala da koo nax saayal mu jeex dalika ma kunta minhu taxiid borom bi nee na wanu fi xat waleef fi suuri ca buftu ba kon dugg nañ bis penc buñ jógee ci faatu gi dugg nañ bis penc dalika yawmul waid borom bi nee na wal googi ñu wal buftu ba mooy bis ba nga xamee ne moom laa doon tëkkoo yéefar yi suñ borom subhanahu wa taala mbugal leen mbokk mi wax na lu am solo ndax nee na raqib ak atid ñu bari dañoo defe ne tur la ci ñaari malaaka waaye ay sifa lañ ab sifa la da ngay dégg ñaan raqib ak atid ñu bari bari loolu la ñu wax raqib ak atid maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun raqib ay sifa la ab sifa la ci malaaka yooyu raqib mooy koo xam ne mi ngi lay muraqaba atidun mooy koo xam ne maanaam mi ngi nekk xaadir koo xam ne muaddun li dalika dañ ko préparé pour loolu waaye ñoom tudduñu loolu de waaw loolu ngay dégg nit ñi di wax tudduñu ko de raqib ak atid jazakumullahu xayran wonu fi xafi sur waaye yooyu yëpp sax baa nag boo ko xoolee boo delloo ci alxuraan de doo sànk maanaam da ngay bañ a jël li nit ñi di wax nii da nga xool alxuraan li muy wax naam mi ngi mel ne li ñuy daan bind ci kii rek naan fatilan fatilan jadilan loolu mooy la jadil ak kàccere lay firi jadil ak kàccere lay firi fatil ci boppam maanaam xam ngeen li muy tekki waaw wajaat dalika yawmul waid borom bi nee na maanaam mooy bis bi nga xamee ne moom lañ doon tëkkoo yéefari ci ne bu agsee suñu borom dana mbugal leen wa nufixa fi suuri dalika keroog boobee nga xam ne ci la ñuy wal buftu ba yawmul waidi mooy bisub tëkku ba mooy bis ba yàlla sama borom doon tëkkoo mooy kati yàlla yi wajaat su boobaa dikk na kullu nafsin bépp bakkan nag buy dikk moom bakkan boobee maaha ànd naag bakkan ba saaiqun malaaka moo xam ne da koy jiital topp ci ginnaawam di ko rëgal mu jëm ci yàlla wa shahidun ak beneen malaaka boo xam ne moom itam day àndaale ca yëf ya bu demee seede ko ci kanam yàlla affaire bi garaaw na loolu kullu nafsin la bakkan bu nekk rek soo dekkee dana am ku la jiital di la rëgët saaiq mooy koo xam ne dalaa féete ginnaaw comme ab safoor ni nga xamee noonu la féete ginnaaw bokkut ak qaid mooy koo xam ne daa nekk sa kanam maanaam womat la saaiq mooy koo xam ne dalaa ji ndax qaid moom mën ngaa jéem a def noo xam ni moom nga gën a mën a rëcc ci saaiq jiital gàtt maanaam jiital daal comme ab gàtt boo ko jëndee woon ca daral ga di ko yóbbu yow da nga koy saw mooy da nga koy màng noonu maanaam nga xam ne yaa ko féete fu mu bëgg kii rek nga kiiat nga duggaat ak moom ci kii boo ko teg mu féetale ginnaaw mu la féetoon ginnaaw mën naa demee pexe ba dem yoonam borom bi subhaanahu wa taala nee na yow day laqad kunta nekkoon nga fii gaflatin ci ak càggante min haada ci lii bi nga nekkee àddina daanaka sa yitte defoo ko woon ci lu mel nii ci gafla gu metti nga ne woon maanaam càggante gu mag a mag ci lii nga xam ne moo xew tey sukuraat si ngay def tey ak lii nga xam ne moom ngay gis ci sa bët di janloo ak moom amu ci lenn loo xam ne wax nga ko bàyyi xel yow daal la doon sa yitte mooy lijjanti loo lekk lijjanti loo naan lijjanti foo tëdd wax ba sa gimiñ fees maanaam amoon su ma soo toog sax di bàyyi xel ni da nga ma sa jaar fii tey jii nag fa kashaf naa wuññu nañ anka walis la ghitaaka mooy couvert wala maanaam muuraay bi nga xam ne moo la muuroon ba xaqaayiqi muy réalité yi mënoo ko woon a gis canam doone ndax dëgg-dëgg dee kenn ci nun ñi gisagu ko canam doone yàlla kashfulu maanaam wuññulu ko dëgg-dëgg bàmmeel amu ci kenn ku ko yàlla wuññalagun fi mu toll nii dëgg-dëgg laaji malaaka ya ca biir bàmmeel amul kenn kuñ ko kashful dëgg-dëgg maanaam bis penc ak na muy tëddee amul kenn kuñ ko kashful moo tax ñu bëree bëri ci doomu aadama yi ci xafla gu métti lañ nekk bàyyiwuñ xel loolu borom bi nee na tey jii nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka muuraay googu nga xam ne moo doxoon sa diggante ngay gis loola tey dindi naa ko teg ko nale fa basaruka sa gis bi al yawma tey hadiidun mi ngi ñëw lool
gis la boo xam ne lu sore sore lay gis lu foora foor itam lay gis wa basaruka al yawma hadidun demoo na ñun la ñuy wax borom bi subhanahu wa taala nee na wa qaala wax na qariinuhu malaaka ma nga xam ne moo lëkkaloo woon ak doomu aadama yàlla boole woon ko doomu aadama fu doomu aadama dugg mu xam ko lu doomu aadama wax mu xam ko lu doomu aadama def mu xam ko moom itam ànd na ak doomu aadama ba ci kanam yàlla mu ne ko haada maa ladayya lii mooy li fi man maanaam la nga doon bindloo bind naa ko ba àggal atiidun mi ngi nii teew waajaa ngi noonu dégg nga waajaa ngi nii haada maa ladayya man li nga ma santoon mission bi nga ma santoon mooy keroog ba nga xamee ne doon na mu kallaf laa tàmbali di bind fu mu fi dugg xam naa ko lu mu fi wax xam naa ko lu mu fi def lépp mi ngi nii man la nga ma def la woon téere baa ngi noonu sob jaama ko hada ma la day atiid borom bi subhanahu wa taala tontu malaaka mel ni mi lay waxal waaye daa mel ni koy wax ak ñaar mu ne kon li ma leen sant mooy alqiyaa wàccal leen mooy sànnil leen ma fii jahannama képp koo xam ne melokaan yi la yow kulla kafaar koo xam ne ab weddikat la weddikat nag boobu yàlla ak weddikat nit ñi bokkul nit ñi ki ñuy tudde weddikat li ci gën a bari ku gëm lay doon nee nga li ëpp ci nit ñi ki ñuy tudde ab weddikat laa wax maanaam weddikatu lu gëmuwut la weddikatu lu gëmuwut la fa man yakfur bi taaguuti wa yu'min billah lay doon waa ju weddi taaguut mooy lépp loo xam ne dañoo ëppal ci ay mbiram bëgg ko jox dayob suñu borom mu weddi loola ba mu ko weddee ba àggal wa yu'min billaahi gëm boromam kooku faqad istamsaka bil urwatil wusqaa lan fisaama lahaa borom bi nee na bu mu dëgër la jàpp te du dagg ci kenn kon kafaar mooy weddikat boo xam ne daa weddi lamatoon a gëm muy yàlla sa borom niki noonu ay yonenteem niki noonu ay téeréem lépp loo xam ne daal daa mat a gëm ci sharia waajoo di da ko weddi woon anid mooy muanid mooy koo xam ne maan daa féttërlu dafa dëddu dëgg maanaam xam na dëgg waaye daal lànk ku xam dëgg ba pare lànk mooy anid comme gëleem gi nga xam ne koy dàq mu lànk ne di daw te nga xam ne maanaam effort bu daw mi ngi ci moom daa lànk rek man naa in lil xayri koo xam ne man naa ab tere xaakon la lil xayri ñeel yiw wa alxayru foofu ñu nee ñu mooy azaka daawu ko joxe da ko daan tere am ñu ne ku mel ne Tabari nee na xayri daal moom yaatu na lépp loo xam ne àq la joo xam ne diggam ak boromam la mu waroon koo joxe te joxewu ko rek kooku mën naa lil xayri da ci dugg mu'tadin mooy koo xam ne day jalgate buy wax ma ngay tooñi jàmbur aw doxiinu jalgate la maanaam mbiram yépp ay ab tooñkat la ca doon mu'tadin maanaam du yem fañ ko yem loolu muribin mooy koo xam ne aji sikk sàkka la ci mbirum wéetal borom bi subhanahu wa taala maanaam amul ci defu ci ak dégg daal maanaam mbirum yàlla defu ci ak dégg mu yàlla sama